di amaat mbégte rek ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay daanaan waaye tey ma toog ak ndaanaan doo xamante ne dootuñu ko présenté sénégalais fii ci Sénégal Buzz 221 muy suma frère 10mille Problème sénégalais aussi xam ko bu baax a baax ci taxawaayam ci askan wi saa su ne nag ñi am mbégte nag bu baax a baax di ko dalal le frère ma bàyyi la rek nga nuyoo bokk internet yi di la ziaraat bu baax a baax ci li nga xamante ne aussi moo di koor gi. rang muy Sénégal Buzz. waaw di bëggee Sénégal yëpp di bëggee waa Sénégal Buzz surtout mbokk l'internet. di la bëggee sama caméraman bi. sama waa ji tu vois. nante bi. waaw di bëgg waaw mais dafa doy waar na quoi. maam Aliou mel ne. oui mais bëggee bu baax di bëgg di ñaan ñëpp jàmm sam di leen wax bon koor bon Ramadan tu vois. waaw mooy loolu daal. macha allah du ñu wax bon Ramadan ñu ñaan yàlla suñu borom génn seeg jàmm ndax jàpp nañ ne li ci des léegi bëreetul de fu mu nekk nii 10mille sénégalais yi ñu ngi wàcc li nga xamante ni moo di koor gi naka nga gisee wàcc non korité gi sax ma naan koor gi wàccaayu korité geeg dëkk bi ni mu demee naka nga ko gisee. waaw instant bi moom waaw en tout cas daal moom dëgër na quoi. waaw dëgër na tànn ñu jëm si. ñu daan waajee korité bu njëkk. waaw 2023 bi. non bokkul sax boo xoolee kooru daaw ak koor ren ñu ngi séddale fii kafe sax xam na si dara quoi. parce que daaw dundoo gis sax ay nit wala ay politiciens. ñëw jàpp si ndogali. mais ren gisoo dara. booy ñooy génn ñun ñooy génn maa jalaka fii 100 francs 50 saa kenn joxe 1000 francs wala junne. tu vois ñuy jënd café di jox. dara daal. instant bi gars yi war na am ay ganaar war nañu dund. tu vois mais problème yi tamit bëri na. gis nga entre Sonko ak sama waa ji. tu vois waaw tey ñun mënu nekk si koor ba pare bëgg amaat beneen mënu nekk si koor nekk si problème ba pare bëgg amaat beneen problème quoi. waaw métti na daal tar na mais état na xool nu mu mën a def nu mu dimbalee nit ñi si korte bi moom si ay aide moom xool Sénégal yi soxna ko quoi. ndax tar na si ñenn ñi quoi. voilà tar na si ñenn ñi fu mu nekk nii borom kër yu bëri seen xel dalatul ndax li leen war seen kër ndax état mën na dimbali ñëpp ci moment yi ñu toll nii. non état affaire bi du état la ak kuy liggéey si état. te koñ bu nekk am nga milliardaire. benn sama koñ bi am na milliardaire yu fi nekk am na ñoo xam ne yàlla may na leen ay ndombal tànk. mais ñoom mën nañu jàppale waa koñ bi. bien sûr mais kenn mi ngi beneen koñ mën na jàppale beneen koñ. état noonu la war a fonctionner. tu vois wa tey ma am na ñu fi may ay jakarta si pet di ko may ay nit. na ñëpp def noonu quoi man loolu dama koy rafetlu même bu dee sax mairie Kër Massar sax man dégg naa ne may na. wala bi béykat mbaaw demee maye na wala comme Alioune Sall ni mu mayee. Amadou Sall ni mu mayee jël ay jakarta maye ko. ñun dañuy soxla loolu quoi. waaw jox ko suñu ay nit jox ko suñu waa koñ jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor lool. parce que nit ki da nga am noo koy dimbalee da ngay xool moom li muy liggéey nga wuta ko dóoru mu dem dawal. mais naka nga déggee ñu ne Jakarta nekkul loo xamante ni tamit day créer emploi des jeunes lu mu gën a jege mooy rey ndaw ñi mais pas que di leen liggéey la parce que bu ñu gisee yenn dee yeeg wala yenn yu bëri yu am ci Jakarta yi la jógee ñu bëri moom dañoo bañ na Jakarta. non dee moom ala kulli xaale. waaw mais élection yi li mu rey rek Jakarta rey ko ko. Jakarta ren la 10 000. non sa waay élection ñi dee si élection yi nag ñi dee ko si autoroute bi nag. ñooñu Jakarta reyagul ñooñu. Jakarta c'est que lépp loo gis am na risque. muy Jakarta muy oto muy sareet muy routière muy leneen. dee moom ala kulli xaal day am. mais yow miy dawal. yaa war a sensibiliser sa bopp. bien sûr yow miy dawal yaa war a sàmm sa bakkan. def ndànk tu vois. xam nooy dawalee. ndax Wolof Njaay nee na daw bu baax. dal bu baax. mais daw ndànk dal ndànk. dëgg la. waaw kon donc ñoom ñuy dawal. li nu mën mooy ñu wutaleen ay dëru nu jox leen ko. parce que dëru cherul noonu. parce que dëru boo ko joxee te frais méttul. waaw bu dee oto di nga am assurance di nga am lii di nga am lële. Jakarta itam na leen soutenir dimbali leen quoi ñu am dara. parce que booy ndax boobu si yor Jakarta boo xëyee di nga am loo job. di nga am loo jox sa papa di nga am loo jox sa yaay. man xam naa si ñu bari ñoo xam ne wax dëgg yàlla bi ñu amee Jakarta ba léegi. ñaantuñu kenn. bokkatuñu sax si yenn yi. ku amul xëy nag. amoo loo amoo magasin. yow boo neexee nga dem bokk si grève temps wala marché temps wala nga dem daaj yi magasin jàmm pour fayeeku. ndax ku amul sàcc. yes kon Jakarta yi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy critiquer di ko bañ 10 000 bu ñu ko indi woon dina ci former ay jeunes ba ñu jàpp si gëm seen bopp. barki yent bi man de ku ma joxoon Jakarta lu mu mën a doon. te bëgg naa ko ak koo mën a jox Jakarta bëgg naa ko ku mu mën a dimbali si ay Jakarta ma jox ko ay jeunesse. ñu job. ba ngi société bi gedd man lay récupérer. job loo leen. ñu solu ñu bokk si société bi. mais du ma xool koo xam ne moo ma tànnee ma koy jox. yow wala ma ko ma xool koo xam ne am na ñaari dëru wala benn ma koy doole beneen. damay xool ki nga xam ne mi ngi bëgg a job. mi ngi toog amul lu mu job
mais yàlla xam na ne boo ko joxee Jakarta dina job bien sûr mais boo ko joxee Jakarta même mu jël wax dina liggéey ndax pour jënd essence bu mu sol si Jakartaam. mais nit ki nag doo nekk fee di critiquer ko xam ne mi ngi dimbal nit yow dimbaloo kenn joxoo kenn di critiquer c'est pas joli. jeunesse bi il faut ñu am nu leen dimbale nu ñu jàppalee société bi. état bi génne ay moyens joxe dund gi bu métti gi nekk ci temps bi dund bi nu wàññi ko ba tax na Sénégal loo am coob. comme yeneen dëkk yi. bien sûr yow tey da ngay am sa 1500 sax boo jëndee benn hamburger xool doo suur. wallaahi dëgg la da ngay mujj obligé xool jënd sa ay 5 nen def comme 10 000 problème commencé bëgg wut sa benn kilo mburu. noo koy gérer yow. non da ngay dóor sa omelette def say soos sa marinade jaxasoo ko dóor sa beneen affaire du ko tuuti fëriñ mu xaw a sekk noonu. day bare dina di nga lekk keneen dina lekk di nga si lekk ba. waaw ba mu des quoi. parce que ñam yi jaay si mbedd yi jagatul. ñam yi suuratul ñam yi baaxul. da ngay xamp benn pain sax booy xampaale benn pont. rocc pont bi sa gémmi bay di da koy dund fii de billaahi wallaahi man yéen naa nii pain waaw barke yàlla lekk naa pain nii xamp nii booy xoolal xamp laa def xamp def nii rocc weñ te pont 4 la xam pont 5 muy xomaat barke alxuraanu karim lu leer nit jaay na woon benn affaire may naan nii guux nga ndam weñ topp la mais dama mer ba mujj xam laa ko mujj wax. mooy mais affaire bi neex naa mun ma merci te xamuñu loolu sama xol fu mu sax yem. mais waxuma daan ndax ay nit nga tiim ni jënd. wallaay dëgg la te boo ko foofu ngaañee tey wax ka tey foofu si kanam fu muy jaayee ba ñëppay gerte kenn dootu jëndati foofu. moo tax yàlla na yàlla musal si yëkkati ko du finna. amiin waaw nan ak ñiy yàq. waaw yal nañ ci yàlla musal ci yeeku du fitna ak ñiy yàq Mame Aly yaakaar naa ne point boobu point bu am solo la ci ñu dooree ko suñu waxtaan waaye ci li nga xamante ne aussi sénégalais yëpp dañoo gis ni yeewaat fitna ci réew mi la wala ñàkk bëgg jàmm ci réew mi mooy appel bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang defaat na ko ci digganteem ak Ousmane Sonko sénégalais yu bëri nag gis ni fitna la ñu bëgg a yeewaat ci réew mi nak nga ko jànkate ak ba gis loolu moom bu ñuy waxante dañuy waxante dëgg yàlla moo tax quoi amul ma ki nga faral amul Sonko nga faral quoi loolu yëkkati fitna weesu loolu quoi yëkkati fitna nee na day sësir mënu boobu pour jox ko taalibe yi mais taalibe yi dañu war a lekk lu dagan lu lew bien sûr ndax sarax dafa am ñu koy yelloo az-zakaatu minal fuqaraa wal masaakiin ñooñu yelloo nañu sarax wallaay dëgg la mais comme ni gars yi demoo Màkka si weeru koor gi nii ak Arabie Saoudite ak récupérer ay sarax di gën di Sénégal fii di ko partagé ñu xam nañ lu xew quoi naan ay dañuy jàppale Sénégal yi dañuy nii ak nii dëgg la yëkkati fitna weesu loolu Mbaye Niang ñu ngi dem si côté nit ñi tal nañ leneen lu dul ay aller fële aller retour jàppal Sonko projet ba kañ waaw Sonko bu jógee si Adji Sarr dal si Mame Mbaye Niang bu jógee si Mame Mbaye Niang dal si Mame Balla bu jógee si Mame Balla dal si Mbaye Pouy bu jógee si Mbaye Pouy dal si Ngañ bu jógee si Ngañ Alaaji As dëkk bi bu amul problème ñun grève wala marche rek Sonko wala lii mais problème boobu ndax mooy tax sénégalais yi avancé wala lan yow problème bu am projet bu am daan taal ay pneu wallaahi daanu toj magasin jàmbur yi daanu lakk alalu jàmbur dëgg ba sa borom taal bi nekk si mbedd mi sax doon jaay gerteem sax taal boobu xam moom la gars yi di booyale wallaahi te mooy entreprise am te moom lay taale léegi société yi ñu mën a tëj ñu tëj ko ñaam sécurité nice ñaamul sécurité gars yi xool ni leen dajee doxalu réew Mbaye Niang dafa jël projet bi teg ko suuf may sénégalais jàmm mu xam ne jàmm mooy suñu jàmm réew mi ne kenn du ko taal yëkkati fitna baaxul mais sénégalais moo bëgg yëkkati fitna bëgg yëkkati projet temps yi ñu ngi ko doon def naan dañuy yëkkati ay projet xaw ma temps ay projet yi amoon si bato bi kii le Joola nanu bàyyi lu passé ñu koy indi parce que amuñu projet amuñu idée surtout yenn site internet yi ñoo leen di gën a topp di wax loo ñoo xam te ni xamuñu sax lu ñuy def yëkkati fi na baaxatul réew ya fii ba nga juddoo ba ni nga day du état du keneen moo la sax yaa ngi lekk yaa ngi naan bien sûr mais ñaata nit a dee ñaata nit a fi gaañu ñaata ñu dem si kaso bi loolu mooy xoolal patriote Sonko nag moo war a wax ak ay militant mu wax leen dëgg ci naka la leen war a waxee maanaam mu sensibiliser moom message am dafa am importance na wax ak le peuple sénégalais daa ko dégg te ñu ngi koy déglu mais boobaak léegi sénégalais dégguñu Sonko ci bi yoon àttee jox Mame Mbaye Niang ndam li ba Sonko ndamp ko 200 millions ci li nga xamante ne moom lañ ko laaj gis nañ Mame Mbaye Niang affiché di remercier ak yooyu noonu mais automatiquement mu dëppaat dindiwaat loolu ne deuxième mi-temps kon est-ce que problème bi Sonko la Sonko est-ce que non foofu moom bu ñu waxantee dëgg te yàlla moo tax bu ñu yox toor Mbaye Niang nan moo tooñ bien sûr dañu waxante dëgg te yàlla moo tax quoi man ñun maa ñëpp a yem si man quoi mais foofu Mbaye Niang bi projet bi jeexee Mbaye Niang dafa waroon fàtte dossier bi quoi ñu avancé nekk si leneen ñu nekk ci leneen sénégalais yi dund leneen
ñu am jàmm. yëkkati fi na baaxul réew mi dafa am ay charte am ay loi ñun dafa am lu ñu gëm ñu am suñu constitution am suñu réalité. ñun duñu européen. ñun nekkuñu ay Burkina ak ay Guinée ak ay beneen dëkk Sénégal la nekk. ñun dafa am suñu réalité ñu topp spécial. ni ngi fi nekk dafa am ñu nu gëm. dafa am ñoo xam ne ñoom bu ñu waxee ñun ñu jóg. bien sûr mais pas ñu yaakaar ne benn sakk na ñu jàpp rek wala benn nit rek wala nga di rek c'est la politique ah. lii affaire u àdduna la de àdduna la yem. te ku fi dee yaay perte bay fal. wallaahi nanu ragal yàlla ñu xam ne lii day jeex ndax ku li def suñu say xasir mooti. ku mën yor sa alal nga dem dimbale ko nit ñi. boo xoolee weer kaw rek sa affaire yi dafa arrêté Dakar. ni mu meloon daaw. waaw ak ren ni mu mel sax bokkul. changement am na. ren dafa gën a wàññeeku daaw footu na ñu ngi jox ndogu. wallaahi footu na ñu ngi jox ndox loolu lan la. ndax politiciens yi ñoom seen biir ñoo am problème wala ñoom seen xaalis ñoo ko yéenatul waa dëkk bi wala ñoom dañuy xaar ba soxla soogay dem si population bi nit ñi nag ñoo war a am fulla quoi bien sûr waaw kon donc yéen boo koy dunda man sama carte laa yor ma carte bu wote jotee ma dem wotee ku ma neex wate bañ nañ ko xool ba ri xam ñu fa tey xool rideau booy wote sax waaw booy sànni sa carte xool kenn dugg si yaa xam ku la neex nga boo neex nga xoolal nga jëlaaka lemaat dugg sa poche génnaat def sa bulletin am nga ci droit mais nag nga gisee détermination bi nga xamante ne ndaw yi am nañ ko ngir bindu ji pour am seen carte électeur fas yéene voté détermination yi ndaw yi am ci liste inscription yi na nga ko gisee. waaw loolu mooy wane ni Sénégalais yi am na lu ñu bëgg. mooy wane ni Sénégalais yi am na lu ñu visé. mooy wane ni Sénégalais yi xool fipp nañu. ndax loolu mooy patriote. waaw c'est ça le patriote. ci fexe ba liggéeyante moom xoolal fan lay wootee. mu dem liggéeyante parce que bureau de vote il faut nga xam sa bureau fi ngay wootee. waaw il faut nga dem inscrire yi. gars yi il faut ñu dem waaw li ñuy marché di ko sànni ay pneu taal nan dem inscrire yi. parce que inscrire yi amul fayeeku. mais marché moom am na fayeeku ndax marché am na am na def lii. am na def lee am na fobeere alu jàmbur. mais dem inscrire yi da ngay ñëw rang ñëpp taxaw ni kët inscrire. nga teg ko sa xol ni sama carte de dama koy wootee. sama carte damay wooteel diw. jël sama carte daan di xool lem ko ba mu rafet. du ma ko sax doxantoo temps yi nga tant que élection yi passé. lem ko ba mu jekk mii na ko pour woote kase billaahi. waaw dama koy lem du ma ko doxantoo dama koy lem ba mu ron. ambale ko ba mu naaj ma teg ko ne. di xaar nag sama carte ñëw woote ñoom ma dem ndànk woote gi. capp sama baraam rouge dem ñibbi. point mais demaluma marché xeexaluma ak ñoom. gareefuma taaluma pëno. da koy taal fu ma ko fekkee. doo ko fekkee. da koy taal lu ma moom. yow su boobaa yow dinaa la taal. ndax man sama essence laa sama briquet maa ngi lay xaar rek. ba yàlla xam na ni booy taal sama palaat may taal ma lay taal. bu sonn arme yi yëpp fii ñëpp a yor arme. ñëpp a yor arme. ci li nga xamante ne aussi ñëw naa ci muy appel bi nga xamante ne Mame Mbaye Niang def na ko waaye aussi dinañ taxawaat tuuti ci leneen loo xamante ne sénégalais ba tey ñu ngi koy naqarlu 10 000 arrestation yi jàpp yi. ndax nga ko gisee ci réew mi parce que tamit métti na sénégalais yi te bëri na te bu ñu lay jàpp rek duñ xam si lu ñu lay jàpp. waaw jàpp yi tamit bëri na mais bu nañ waxante quoi lii nit ñi tamit dafa am ñu vulgaire. état c'est l'état. ok état du reculer. gars yi dañuy jaale opposition ak pouvoir. parce que la loi c'est pour les baadoola. ñun amuñu moyen yooyu noonu. amuñu kàttan boobu. man peut-être Sonko laay kàttan bu mu jarama may saaga ndey ay nit. waaye yow loo si góobee gar ko quoi. ndax ëllëg boo demee kaso boo génnee yow moom dina la wutal place wala mu dimbale la. stratégie politique moo demee noonu ñoom kaso dafa ànd ak kaso na t'en fais pas. mbiru politique moom mbiru politique. kaso. comme ni football amee blessé. non na t'en fais pas force la yow mënoo nekk policier ngeen doo dem kaso. mënoo bëgg liggéey policier ngeen doo dem kaso. mënoo bëgg lekk mënuñu policier parce que ngeen doo ñam kaso. am na si ñoo xam ne ñoom danoo vulgaire lu leen neex wax. jàpp nit di leen saagaay ndey. parce que neexu la. jàpp ay kilifa di ko teppil parce que neexu la. jàpp sëriñ jàmbu di ko saaga parce que du sa sëriñ. yaa ko gën. la moo tax charia ni xeftu lisaanihi min al-fahshaa'i wal kalaami wa tafarriq ni defar moytu ko làmminam. mu respecté ni nga respecté sëriñ noonu la nit ki respecté sëriñam. muy sëriñ muy kilifa muy keneen kon donc yow mi taxaw bu wax lu ñaaw man ba ma nekkee fii def fi loo xam ne dafa ñaaw si couvre-feu bi ma génnee man dan ma jàpp. bi ma demee ko wal fajari maag dof na suñu émission boobu. waaw mais dig daf ma te brigade de recherche man daf ma jàpp. bi ma demee Touba nu jàpp maag benn gen. gars yi dañ ma jàpp Mbàkke tëj ma. si couvre-feu bi fii bi ma génnee ni kenn du ko couvre-feu
génn fii di def sama live Instagram. dan ma fobeere. waaw. mais kon ñoom ñu wax loolu bu ñu leen jàppee nan nangu ni jàppal na leen nan tooñ bu ñu génnee ñu xool lu ñuy def ñu xam lu mën nag. ñaanal leen ñu bàyyi leen si jàmm. jàppe bi bare na te jël bi daa fees dell. mais ñoom dañuy gis ni xëy na bu ñu waxee ñu jàpp leen keneen ku bokk ci pouvoir bu waxee ñu bàyyi ko jaay doole lañ ko mën a gisantee nag nga jàngatee ñaari yooyu. li ma gisagum yëpp mooy ñëpp a vulgaire. muy état di benn boo waxee benn boo défendre Macky Sall. waa Sonko yi dañuy saaga sa papa saaga sa yaay ñëpp. saaga sa sëriñ am na fii ñu sol ay kooku di saaga ndey ay doomu jàmbur yi. mais Sénégal nag waaw mais xam nga ku am na yenn yoo xam ne bu ko nit defee maanaam ñu naan requérir pour mairie sotti da nga koy def. bien sûr. ñaata nit ñoo nekk ci kaw ba jàpp Sénégalais yi fi ay kilifa di leen teppil. bëri na lool naan Sénégalais yi xeex leen. bëri na lool. mu ñu fi jàppagum mbaay saaga nu doomu jàmbur. lu tax nu jàpp leen. mais boo waxee ñu ni boo waxee lii boo waxee lee affaire bi dafa am lu ko indi. dafa am lu tax yow mu nga xëy suba nga saaga man ma ñëw saaga sa sëriñ yow. mu kalaate parce que wax bu ñaaw koy faj. waaw. ñoom ñu ngi yor seen kóol. nekk ci monde internet. topp ci site yi. ay Instagram ay TikTok. seen live ay Facebook. topp seen ay live léegi ku mu neex rek sa portable nga yor sa connexion. wax lu la saf. ku dugg live mu neexu la nga dugg live fexe ba dugg wax lu la saf. wax lu la neex koo neex saaga. gis nga fi ay ñoom joor nekk ci internet ay jigéen di saaga. loo xam te ni góor ñi sax da nga ko rus léegi. ay jigéen nekk ci net bi di saagante ay ndey saaga yu bon xawente sutura ñoom pour ñoom loolu du jeex. ñoom dañuy dee te loolu du jeex. wallaahi. à vie lay nokk. à vie lay booy di nga nekk maam màggat ñu génn ko. ñu génn fi lu jaay sa maam ne di la fi nekk woon. sa maam de kii moo ko saag woon. charia dafa ne xeftu linsaani yi nii dafa moytu ko làmminam saaga defarul. ñu bëri doon nañ gis. xëy na wala ñu bëri. mere woon nañ 10mille ci yoon boobu noonu mu jëloon daan saaga. looy regretté la jamono ji. non regretté ma de. te bàyyi ma yooyu de. mais dafa am fu may teg tepp yooyu. ah ok. am ñu may teppil. bàyyiwu ma ko de. ah bàyyi woo. non pour ay jumbo yi. non bu nu sonn seen bopp. alkaati du bàyyi dóore bàyyi faal. dëgg la de golo du bu bàyyi nga dégg ni policier bàyyi na dóore ndax golo bàyyi na yéeg. déedéet mastaam. ah golo du bàyyi yéeg. naar du bàyyi ataaya de. non xanaa pique ak pelle. non day laaj ñenn ñi nga jumbo. waaw ndax saa nga gis benn gaañ xëy suba rek réew. indi benn concert am teg. waaw. fekk na yow xam nga dossier am yëpp xam nga papaam xam nga nday yaayam. non bàyyi dañuy final de. ràññit tañit. dégg li ma la wax ci ràññit tañit. moo gën a sax see sax li ma doon génne nii. ràññit tañit. bàyyi leen ba nu ñëw nag kenn ñëw daan di jéem a final di jéem a daggal nga xool ndax 10mille bàyyi na saaga bàyyi ko de. ñu laaj teppi ma teppi. mais man sama mbir moom. waaw. àndul ak mbiru góor jigéen. ok. parce que ñenn ñi ay góor jigéen ñoo leen yónni. mais góor jigéen yi duñu feeñ. ñoom ñooy feeñ. ñoom ñooy feeñ. parce que góor jigéen bi moo leen di fay. gars yi dañuy géem maanaam nit ki bu lay rey sa noonu lay jaar quoi ak ku la xam quoi. tey mënoo nekk si benn koñ jég saa rek auto police dugg si koñ bi jubali benn kër jubali benn néeg jàpp fekk fa benn nit jàpp ko yóbbu ko. kon kooku nit a yaa quelque chose quoi luñ ko wax la kon da nga ko cëppeel. dëgg la ñoom nag tooñu ni kenn les forces de l'arme ñoom lu ñu def rek. waaw nit a ñëw def ay loi am fu mu jëm parce que yoon dafa am. yoon dafa am. moo tax nit ko doo fayul sa bopp. injustice baaxul. waaw nanu sóoraale ñu xool lu ñuy demee sunu maayin xool lu ñuy wax te xam ne fii ku fi dee yaay perte. ku fi dee yaay perte. waaw macha allah yaakaar naa ne Mame Ali loolu kaddu yi am solo la ci ba tey ci li nga xamante ne aussi ñu ngi ko seq ak suñu frère 10mille problème muy kaddu yi am solo saa suñu seqee ak moom waxtaan rek day doon njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel waaye aussi ci li nga xamante ne dinaa ci taxaw tuuti ñu tujaale ci waxtaan bi démb gis nañ ki nga xamante ne moo di Ahmed Cisse dem seeti Mame Makhtar Gueye Jamra ginnaaw seen problème yi ñu fi amoon ba caabi féete woon ko ginnaaw démb mu seeti ko ñu waxtaan moom it mu dugg ci li nga xamante ne moo di mouvement Jamra bi Ahmed Cisse biir Jamra. waaw nga ko gisee. dégg naa ko waaw parce que Ahmed Cisse dafa dëkk woon Mame Makhtar bu Jamra maa ngi koy ziar moo fi nekkal kilifa yi moo fi nekkal suñu genre gi ñëpp ay membre Makhtar la ñu nekk na membre Makhtar Jamra sans ñoom. ñoo lañu njëkk a adhéré fuuf. wallaay dëgg ñoo la njëkk am carte bu yàgg mais duñ ko campagne duñ ko politique su ma carte fii ma denc. du ñàkk sax nga sénga si yeneen internet yi ma wane ko quoi. tu vois jël na sawaay génn na kaso ñëw na. jox na ko carte mu adhéré. maa ngi gis nag ci live yi ñu bëri di wax lu leen neex quoi. di nga wax Mame Makhtar bu Jamra. naan ko yow kii tëgg la kaso. waaw génn la lii xam nga sénégalais
ah xam li gën a bon. mooy nafiq. nafiq dafay bëri de. waaw boo gisee lu rafet jëm ko rafetal quoi. mais ñoom toujours dañuy bëgg di souligner ay problème ñoom pour ñoom ñun dañ leen di déglu te dégluwul leen sax seen papa ak seen yaay sax dégluwul leen waxuma laa ñoom. Ahmed Cisse man leen laa koy dénk waaw. mu xam ni Jamra la bokk. mais loolu mu doon géem. bu mu ko géemati. yooyu mu doon géem noonu xaw ma yooyu noonu. yooyu muy joob noonu di ko taraay. waaw te communication am na ko sóoraale. ndax instant moom ku ko yeb rek. te Jamra nga yeb. dëgg la te Jamra nag nekk fi benn membre boo xam te ni nekkul benn association boo xam te ni da ngay am problème rek ñu waxal la wala ngay xeex ñu xeex la lépp lu ñuy xeex da nga teg si dëgg. bien sûr. ma Matar Jamra xoolal loolu lay dox lépp lu muy xeex da koy teg si dëgg. mais ñu ngi profité nag naan waaw ma Matar bu jënd war nga dugal kii si mouvement bi war nga dugal kee si mouvement bi non kii dugg ak kii dugg ñoom seen yéen nekku si. mais ñoom naka la ñu mën a bañee Ahmed Cisse dugg Pawlish Mbaye dugg 10 000 problème dugg lan moo tax yéen waruñu leen boole ci nit ñi bokk Jamra. non man sax ñoom mosuma dégg sax ñu ni 10 000 problème maa ngi gis ñuy critiquer. mais xam naa ne yaa ngi sa carte. ñuy critiquer man li may kaas ko jiitu na Jamra. ñoom xam nañu baax li ñuy wax ak ñu ñuy waxal. te Pawlish Mbaye moom la ñuy waxal. kooku moom théâtre kal la rek quoi. waaw ndax gis nañu ko fi wa saamu dem bëri ji ngemb. moom businessman la quoi. waaw nee na day bañ a fañ xam nga day bañ a suulu. tu vois moom ay dàllam la yor rek. ak dóor martom quoi. noonu la ko yàlla bind quoi. ñun bu ñu gisante dañuy ndéyante dañuy déggante téléphone jàmm lañu seex wax yàlla mais du ay ennemi. tu vois mais moom loolu lay liggéeyam moom déggoo mun la waxu dof boobu moom la ko yàlla may loolu. mbay ko mu dund quoi. maa ngi dégg naan ay dañ ko agressé ak. dañ ko dóor ak gars yi bu ñu ko laaloon yàlla xam nañ du demee noonu. bu ko gars yi mosoon moom bu ko gars yi laaloon te gars yi sax laal na ko. laaluñu ko. na moytu kaa bàyyi fii Sénégal xam nga lu ñu jaaxal ñun. xam nga Sénégal lu ko jaaxal ba ku fi nekkul. mais yàlla moo tax man bëgguma di roy koo xam ne nekkul Sénégal. ndam yaa ngi si dëkk bi fii lépp lu waaye di wax na nga ko sóoraale. te xam ne yaa ngi si dëkk bi ñu si dëkk bi. waaw à chiffre. mais doo nekk nag Europe. waaw yor sa lamine di saaga ndayu nit ñi. naan Sénégalais yi taal leen polo. Sénégalais yi xeex leen. yow nga nekk nday Europe yor say caga meeru tubaab. xaw ma da ngay nuuru buuj xaw ma looy def. ba sa kanam gi défermé noonu. ñun ñu ngi Sénégal lu mu tar ñun xoolal rang nuy koy gérer fii. am sunu dignité. bu ndox tuuroon nag. an baa koy des. waaw dañuy rootiwaat. waaw man du ma naan si potit. déedéet. bu robinet ubbee rek nga rus bàyyi fal nan nekk ay gor nekk ay patriote xam nga la may patriote dëgg-dëgg patriote. mooy kuy jël kartam daas ko. te patriote du sàcc. te patriote bàyyi fal du yàq. te patriote dafa nekk bon exemplaire sénégalais. tey li ma gëm tey képp ku bëgg Sonko da nga war a def da nga war a nekk imam. da nga war a nekk royukaay ndax Sonko dafa jàng Alxuraan. te ku sell la. tey képp ku ànd ak moom da nga war a nekk royukaay. da nga war a mel ne taalibe Cheikh Modou Kara ni ko la gis këriñ. da nga war a pare pour xeex pare pour jantal pare pour lépp. fu ñu la woo nga wuyu. fu ñu la woo nga wuy non à la violence. ci xam-xam ci lépp waaw fu ñu la woo ci nga wuyu développement mais pas patriote boo xam ne ni yow problème ngay xaar pour yàqale oto jàmbur. daaji magasin jàmbur. toj taabalu jàmbur yi yàqu Auchan yi taal station. essence boobu tàkk waa kon bi fa nekk tàkk kër yi fa tàkk mais ña fay dee yow mën nga leen fay. man est-ce que danaa nangu man sama yaay di dee sama kan wala ñu koy dóor laakar machine nii. ak koo mën a xeexal loolu suur naa la bis na nga foofu. man gis naa fi lu nekk si élection yi fii bàyyi ay ku dee sama kan nii ay ku ñu jàpp si armée la rendi ko fii dagg boppam. dem naa campagne caravane gis naa dee gis naa sacrifice nekk naa yanamaar gis naa sacrifice yi fa doon am. moo tax Fadal Baro ak caat ak malal. xam nañ li may wax. dañ doon toog réunion parcelle gàlla ñoom Fadal Baro boobu si kaw terrasse xam lu ñuy wax. Inte 16 xam lu ñuy wax. sacrifice dina am. ñoom ñoo koy wax. ñoom ñu naan ko ñun dina am kenn ku dee su ñun moo tax ña fay néew bopp ñooy njëkk a dee. mais sacrifice bi ñuy def xool clip bu son boobu ñoom ñoo fa nekkoon di jéem a. sacrifice lu ngeen di def la wala. non sacrifice lu ci yéen la wala. luy am la mën na jóge si man si yow si kii. monde bi moo demee noonu. monde bi dafa ànd ak Satan ànd ak sacrifice. loolu mooy xayaatu dunia adduna la. moo tax yent bi ni tubaab bi yàlla moo leen may alalu adduna maanaam te xayaatu dunia. ñooñu mën nañu ñëw am ay immeuble am ay total am ay station am ay 4x4 mais ça c'est l'histoire
mais bokk loolu loo xam ne mbiru yàlla la. mbiru yàlla ndax fa man yaxam misqaala zarratin ata xayran yarahu wa man yaxam misqaala zarratin wa sharran yarahu yàlla da nee na képp ku bëggul Muhammad ak képp ku gëmul Muhammad mën a gëwuma la mais dafa ñëw wàccee xool qul yaa il kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna mu ñëw wax si aay bi ba pare atte nit ñi parce que jamono boobu nit ñi fi nekkoon di atte seen bopp kii day gëm lii yaakaar moo gën kii yàlla wàccee ne aay bu tudd xoolal wata qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna macha allah ku ne jaamu li ngay jaamu moom mooy atte ndax alimul xaybi wa shahadati nan dem jàngal xuraan gëm sunu diine parce que inna diina indallahi l'islam ñu ragal yàlla naafeq baaxul yëkkati fi na baaxul lépp lu waay def si dëkk bi mu doon lu baax ak ku mun a doon yàlla na la ko yàlla fuulal képp ku fi nekk nag dooméram ngay wax lu ñaaw yàlla na yàlla rey sat waay am naa mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo nga ma bàyyi la nga joxe dernier kàddu yi mon frère. waaw di bëggee Sénégal di bëggee tous les citoyens sénégalais di wax benn affaire ak si jeunesse bi quoi toujours ñu bàyyi seen xel quoi surtout la jeunesse quoi waaye fii lu fi yàqu ñoo ko moom lu fi yàqu Baye Fall waaw ñoo ko moom quoi affaire bi c'est facile quoi ñun ku ñu neex mooy folu loolu am na fu ñuy jaar il faut ñu am yeneen stratégie politique yoo xam ne da nga koy def par rapport au système bi ñuy def nii am na xalaat leen ñu ngay xel coow loo gis ci waxtaan lay mujjee. yes sir. waaw respect tous les Sénégalais man. macha allah rangit. jaajëf maam Ali muy kaddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu frère 10 000 problème nii rek la ñu koy defee mbokk yi ak yéen di kontaan bu baax a baax di leen jox di daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf